saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. sëñ Codé itam. alhamdulilah foofu tàmbalee ba ci tey sëñ Diaw. lépp ak cant la. ndax lépp sëñ bi da ko doon yëngul. kon moom it booba ba léegi. noo ngi koy ak cant rem. cant gu rëy rëy di ko gërëm. di ko bànneexoo. ndax doxee na. la lépp nag mooy jafe gi nga xam ne jëfe na ko sama ndigal ngir Sëriñ Tuubaa ànd ko dañuy am mooy nii kon loolu fa tabaarakallaahu noonu rek laa ko bëggee woon dama bëggoon ñëpp ñu àndandoo benn rek yitte ji nañ jënd nañ sëñ bi am sëñ bi da yitte ji jublu gi nañ sëñ bi waaw bëgg gi li ñuy wut tey sëñ bi loolu moom laa leen bëggaloon ndax moom rek laa bëgg te xam naa ne moom laa bëggal ñëpp moom la sëñ Tuubaa bëgg waaw kon nag ñëpp loolu na yitte ji jenn na bëgg gi genn jublu gi jenn lu ànd di yëngul du sëñ Tuubaa ci biir ak biti te liggéeyale ko yàlla rek mooy tax ndax sëriñ bi yàlla bind gis ci dara lu boomam yàlla rek la ci gis moom moo yàlla rek moo doon jubloon gis ci dara ci diggante bi waaw ak yonent bi nga xam ne moom la ko tegtal diggante boobu rek ci la nekkoon bëgg yonent bi lool topp ko ba mu jeex takk sax dakk ci yëkkati baatu boromam topp yonent bi di ko julli ci moom di sant ko sant loolu sëriñ bi dundam gépp loolu la ko gisee ba fii ko toppee kon nag suñu yitte yëpp nay sëriñ bi suñu jublu gépp nay sëriñ bi waaw suñu yëngutu gépp it nay sëriñ bi buñ ko defee na lépp di lenn dana nu noppal dana nu dimbali dana gën a dolli suñu tawfeex sëriñ bi dana nu yombalal suñu liggéey ak defaru dana ci lu gën a yombe waaw mucc tey ëllëg ci lañ ci ñu koy mën a amee loolu rek la loolu rek la demee lépp lay sëñ bi rek léegi kay Mbàkke léegi moom juboo nañ ci mooy kilifa ga mooy ilimaan ja lu ñu fay defit moo koy jiite ñun itam lu ñuy defati yëgal ko organisation màggal gi ñu yor ko nañ ko daan yore moom mu jiite mu ne fa di sëñ Tuubaa waaw jubóo nañ ci waaw noonu la ko sëñ bëggee ñoom nag ñoom it marché nañ di bëgg nga ñaanal leen maam Thierno sama ndax dafaa ñëwoon siyaare ji barab bu tedd ba ngir la fa xewoon waaye yàlla da ko bindee xam naa ne noonu nga ko yaree lépp lu mu gis ci yoon yi loo xam ne daa ne ci biti war a ne te génnoon dana fexe nu mu duggaatee lépp lu mu nekk gis mu ne ci biir te wëru ci ne dana fexe nu mu génnee ci biir loolu na tax waa jaawale yëpp marché bi ñuy ñëw sax ci moom lañ jaar ci moom lañ jaar ngir bëgg nga gën a xam ne rek kon jàmm ci toile nee na nga ñaanalal leen ko bu baax a baax loolu rek loolu nga wax conseil rek ni nekk nii dëgg noonu ci la nekk na dëggu ci moom rek amul leen kon nag yow alhamdulilah rabbil alamin dañuy tudd jub sëriñ bi kon loolu lépp tawfeex la ci sëñ Codé ñoom ñi nga xam ne yàlla def ci ñoom yu teewu jeewal xew ba waaw kon nag loolu
mooy li am rek. mooy sëñ Tuubaa. mooy sëñ Tuubaa. lu mu ànd ak taalibe yi rek. lu ñu waat ci moom rek incha allah daañ ko def luñ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul bu ko defee organisation lu ñu jàppati bisit dana ko jëg dana ko kenn yëg ñëpp àndandoo jëm ci sëñ bi. bu féewoon sax doyat yi sàggante rek delloo gannaaw jàpp ci boobu moom dugg ñu mbooloo. waaw yow sàmmal mbooloo mi rek. bu yendeel am. ñun ñëpp ànd yow loolu moo koy moo sa cër. waaw daal yàlla loolu mooy sa cër kon loolu mooy sa liggéey. jërëjëf Mbacke dana ko dégg Mbacke dana ko dégg. waaw jotaay bi sant naa cant gu rëy. ko naa ci cant gu rëy. seen jëf seen yaari jëf. ñu ne sant nañ ci Mbacke bu rëy. di la ñaanal nga gën fee yàgg te wér. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbalaay jërëjëf Mbacke. bilaay wallaay. est-ce que Mbacke. waa Jawar na ñëpp talal sëriñ baa ngi leen di ñaanal. bu ñu nabbee. gën ndànk. amiin saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye